bi bis bi jubee li ñu koy jëkk a waajare mooy setal dëkk bi ndax ni ma koy waxee képp kuy woo mbooloo di leen dajale fa barab la nga war a jëkk a def mooy setal barab ba mooy tax nit ñi mën faa ñëw ci jàmm nekk fa ci jàmm dellu ci jàmm bàyyi fa jàmm te duñ yóbbaale jàngoro duñ ko fa bàyyi. kon nag tax na sëñ Ahmadou Mokhtar yëkkati woon kàddoom jaarale ko ci jëwriñam sëñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma sëñ Ousmane it jaarale ko ci sëñ Abdou Lahad moom sëñ Aliou nii toog moom itam di ko toogal ko ci jotaay bi. bi kàddu gi ñëwee ñu jot leen ko kilifa yi mu jaar ci ku mel ne sëñ Abdou Qadir xalifa sëñ Daaru Asan mu jottali ko seex sépp jottali ko taalibi yëpp jottali ko dawaayir yëpp noonu la ko santaane woon mboolem dawaayir yi mboolem kilifa yi kenn ku ne bu bis ba accès na nga jóg tàmbalee ci jumaa ji wet jëm ga wet ga nga féete su ko ñëpp defee rek dëkk bi set niñ ko bëggee. kon nag bu ndigal li dikkee jaaroon it fii ci bureau bi ci sëñ Cheikh Maam Say mi nga xam ni moom itam moo fi toogal mairie bi te loolu seeni wol la kon sëñ Cheikh ànd kook nun ak waa bureau bi ba ñoom wax nañ ni liñ doon sàkku ci mbooloo mi am nañ ko te loolu rekk nun mooy suñ ndam mooy suñ sag mooy suñ mbégte ay taalibe lañ yoo xam ni lii suñ gàcce kay mooy ñu jox ñu ndigal nañ ko séentoo woon dara manqué ca waaye nag ñu jox ñu ndigal ña jot ñu ndigal la ak nañ ko seqal ndigal la àgg ñu ne sant nañ leen gërëm nañ leen nañ ko bëggee woon kala na njort loolu kon yéen lu ngeen am mbégte ñun ñii noo leen ëpp mbégte kon nag santante la kon nag liggéey bi ñu ngi sant mbooloo mépp ñëw nañ kenn manqué wul kilifa yi seex si dawaa yi dëkkandoo yi ñëpp génn nañ waaye nag waa kër sëñ Daaru Asan ñu ngi leen di sant bu baax a baax génn nañ te génnantuwuñ waa kër sëñ Madibu Silla ñu ngi leen di sant bu baax a baax génn nañ te génnantuwuñ kon ñoom mën nañoo wax ni ñooy jëwriñu liggéey bi waaye ànd nañ ko ñëpp nag ba ñu woote dañoo woowoon ñëpp rek kilifa yëpp rek fu mu kilifa ne na sonn mbooloom dawaa ir yëpp président ya nañ sonn seeni mbooloo waaye feeñ na bu baax a baax a baax ñëpp wuy si nañ kon sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay seereel nga jottali ko sëñ Ousmane mu jottali ko sëñ Ahmadou Mokhtar ñun noo ngi sant de ndax xam nañ ni lii luñ fi fekk la maam ya doon ko ànd ak sëriñ bi way jugee doon ko ànd ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak ñi ko fi wuutu ba agsi ci ñun kon bu fekkee ni sëñ bi ñu ngi nuy fàttaliku di ñu jox suñu cër te mooy jox li teeri bi rek bu ndigal dikkee ñu jox ñu jëfe ko kon sëñ bi ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm moom sëñ Ahmadou Mokhtar di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mu yàgg noo jox ndigal muy jaar ci suñuy kilifa mu yàgg koo jëfe mu àggale ay méritam ci diine ji ak yoon wi ak bokk géeg réew mi nu ànd koog moom dem ànd koog magam ju baax ji Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér te àggale mébétam moom itam ak rakkam yi mu seqal sëñ bi yëpp ak bokk yëpp kon kàddu yi du gudd kon bokki taalibe bi fu ngeen fi mën di bàyyi ko ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal sunu boroom faj seeni aajo jubal seeni mbir teggi seeni gàllankoor teggi seeni wéradi ak seeni jaaxle ak seeni jafe-jafe wottee ko wér ak gudd fan ak wërsëg ak jàmm ak juboo ak gën a jekku ndigal wërsëg yi yokk bu baax a baax njaboot gi barkeel te taxaw kon nag kàddu yi foofu rek lañ ko yemale jërë ngeen jëf. Cheikh Abdou Lahad mi dama wax ne
mi ngi leen nuyu ci turu sëriñ Ahmadou Muxtaar mu jaarale ko ci doomam sëriñ Ousmane Mbacké Gaynde Fatma mu yebal ko fi moom mi Cheikh Abdou Lahad mu ñëw taxawal ko fi te boo fi toogee mel ne sëriñ Ahmadou Muxtaar moom fi taxaw kon njabootu Daaru Xudoos gépp nga nii sëñ Cheikh Abdou Lahad neel sëriñ bi yow wax nga ne sëriñ bi nee na sant na leen gërëm na leen mi ngi leen ñaanal bu baax ak yokk ak wér te màggal gi itam nee na yàlla nañ ko fekkee ni ñu ci dugg ci bisimilahi rahmaani yàlla nañ ci gën ak alhamdulilahi rabbil alamin te màggal gu fi mas a jaar gone yàlla na ko giy dàq nee na itam sëñ Amadou daal nee na yàlla faj seen i aajo ndax ndigal bu jógee ñen nangoo tax ñu wax ku nangu nag moo neex a dimbale kilifa yi bari nañ ci dëkk bi sëñ Ibra jëm daa nga ko fi wax xam naa da nga koo fàtte waaye da nga daan wax ne li fi nekk sëñ Modou Sa ko moom lu sëñ Modou Sa moom nag mbooloo mën a topp ñu ànd ak yow jëmmi sëñ Modou Sa tax bu sëñ Modou Sa soxlaa sa dara wala ko fekk waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ndax li tax loolu mooy ñun nag waa Daaru Njaay de ñaari kër genn kër la ko xam Cheikh Madi ba sëñ Bay Fallou ba ci sëñ Daaru Asan ay aji yëmu Njaay mi nga xam ne mooy sunu doom bàjjan dañuy waxtaan ci diggante yooyu lu bëree bëree bi mu ne ji wax loo xam ne sax dañ ci gën a santaat yàlla bu baax ñoom daal dañoo àndoon te kenn ku ne la nga yore woon ci lu wax da nga yéene woon sa morom noonu la mag ñi ànde woon kilifa yi Daaru Xudoos yi yëpp nag ku fi teewul sëñ njaboot teewoon na fi kon nag lépp njaboot sëñ Modou Sa te kuy def ku ne sëñ Modou Sa ta koy def kon Cheikh Abdou Lahad nee na ci turu baayam Cheikh Ahmadou Muxtaar ba jaar ci ay kilifaam ba ci sëñ Ousmane Mbacké mi xam moom lañ jox jëwriñu kër gi nee na sant mënut a wees sant waaye nee na sëñ bi sant na xolam sedd na yaakaaram nga naa dolli ko baax a baax nee na yàlla fay aaju bu fi waaye indi yàlla ko yàlla saafara ci dara ji Sëriñ Tuubaa barki Cheikh Modou Sa Mbacké